dañoo warlo and ak gouvernement jappalé ko bu baax suñu sas la mission la woné ay programmam woné ay projetam yi mu nas jëmele ko ci askan bi waye dañoo warlo timit keneen bu amé gis gis ñu jox ko kaddu mu wax ko muy deux termes yu and muy ban ak ban liberté ak responsabilité lolou dama koy bëgg wax fi suñu buntu RTS man lima ko gisé waxtaan bi nak dina wëy dina tambali tay ji buñu noppé ci waxtaan bi ñun def ak man ma sakku ne fañ ko def fele xatna yamna waye ma sakku ne duma tambali te duma